ak won yéene woon a wax def nañ lépp addee Sëñ Tuubaa te ñaan sëriñ bi pour ko xewle yaatu lool jotale ci ñaan yi sunu mag sëriñ Dame Ndiaye su borom dottil koy xéewal yi du jeex ba saa taxaw ak mboolem waaye daal leen fa fekk yëpp di ñaan ci barkeb liggéey bi mu daan liggéey ci lépp rek sunu borom fuleel ko te defal ko foofee waaw moom ku ne mën na cee seede ndax moom ku ne xamoon na taxawaayam ak melokaanam loolu rek doy na kon ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa barkeb arafu xasida yi yàlla bu ko cat jiitu waaw yal na ko yàlla suñu borom teral ko te lépp lu mu daan def ci yoonu sëriñ bi ak digganteem ak doomu aadama yi suñu borom fay ko foofee